assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk julit yi mbokk talibé yi wa keur cheikh ahmadou bamba qadim rasoul no ngi len di nuyu ci pak bu tedd bu barkel bi di buqaatu mubarak gital ci nuyo bobu ak ziar yi a cheikh muntaka mbake khalil general kul mouride yalla fi yagul lol te and ak wir ak galay nalam ak mbebetam yene yi nga xamni amna ko ci liggeyal mom qadim rasoul ci yone mouride yalla ko ci mbeeram deub katan wuto ko ci bolem lo xamni ak beugama ba yene yi nga xamni mak ñu bax ñamu wut amawon nañ ko yalla ko suñu borom sotal ci kanamam lolé nak nako and ak bolem jabatu serigne touba gep mu ci tuddé rek serigne ahmadou mokhtar mbake mi nga xamni tam mo tok togaay cheikh mamadou mustapha al karim dana yobale bolem jabatu serigne touba gi bu gene gisé nak jotaay bu yañ ñi bu am solo bi ta taru fi ci keur serigne moussa mbake mohammed di daru bayda di jotaay bo xamni tam bu ko mbokk yi xolé rek seen xel dana dem ci ni kat ñi ngi dekkmal bes ba ñu da dekkmal ñi ngi dekkmal bes bu reuy bu mag bo xamni reuy na ay ngeenel lol bolé na ay mayu yaatu itam muy bes bo xamni ci la cheikh ahmadou bamba qadim rasoul yakari jam ñi tay ak ëlëk faddo won suñuy bëtt dem dakala ji ak boromam fa la ci touba al mahrous muy bes bo xamni lam te bëggoon yene won ko ci lepp itam waxon nako tawam ba cheikh moustapha al karim kéro bi mu bayiko ci kër gi lé mom cheikh moustapha al karim ci kër gi la bayiko fekk ko ci kër ge yobbu ko ci dekkam ba nga xamni mo nekkon ak bëggam nekkon yene muy touba nga xamni yene mo nekkon sax fa di jaamu yalla dekkale fa ak boromam ci jambaruk cheikh moustapha al karim ci la serigne touba demé fele nga xamni moy touba waye waxon nako nak niko mohamadou moustapha waxtu wu jëm ji taggo ak rooji rek sama dekk way touba la bu ngeen ko defé de sey retire ma dara waye bu ngeen sagane itam ba dem touba dana melni demale wu len ci geej gi waye bis bo bi du bo da ci ak sama borom cepp ko xamni rek tew nga fa ba bis ba jeex tak ci beset ba da nga melni rek kuy set ciat ci bakkar ba melni kuy doora juddu waye jubo na ci ak sama borom itam cepp ko xamni tew nga fa ngeenelu bis ba itam ak maya ak maqama ya sunu borom dana la ci jox malaika yi nga xamni andon nañu ak man itam te yobbu ga ci touba ñoñe ñepp daanu ñew touba bis bobu nak xam ngeen ni ak yok am ci bu reey ko xamni kenn natablu wuko cheikh moussa mbake mohammed president confederation ahibaul qadim di wutu wutaayu serigne mohammed mbake soxnalo yok magal gi yok itam daru khudous ci tar bu yagn bo xamni kenn natablu tuko fu way xol gis ko fu way lamb daj ko mu dambale mbolem rew mi ak bitim rew fo dem rek gis njabotu cheikh moussa mbake mohammed di ahibaul qadim ci sen pass pass bu reey ci sen yene ju reey section ahibaul qadim nak di wote bis bi niñ ko baxo wote dajé fi nak ngir wo mbolem sappi yi ak walere yi talibé yi serigne daara yi autorité yi mbolem ko xamni yaangi buqaatu mubarak jotaay bi moy do sa jotaay wote ci bes bi nga xamni dekk man lañ ko li ci yess itam bokku ñu daan ci ñew ta moy téméréat ginaaw bi serigne touba deddo suñuy bet dekkale ji ak boromam ci touba yoon wi di dox di dundu di gëna mag téméréat yo xamni amna ko waye nak deung dayul bay laal suuf yoon wi jub xoc tali ñay itam mu doon yoon wo xamni yoonu jubbeunt kay la yoon wo xamni yoonu taxakaay la yoon wo xamni tam yoon la wo xamni kep ku ci nek sa jort man na rafet lolé nak feñaat ci biir magal gi nga xamni dina am ci magu bi ren gi muy centenaire bo xamni tam cheikh muntaka mbake jox na ci ndigal waye tam jox ci ndigal mbolem jabaruk serigne touba gi rawatina nak jabatu daru khuddo serigne amadou mokhtar jité ko kon nak section ahibaul qadim ñewat fi ci barab bi niñu ko baxo defé ngir wote bis bob di jaajeufal sen cheikh mbake ci am ni nga ubbe jotaay bi rek nonu la jotaay bi ci melo wi ak ci barab biñ koy defé ak ci waxtu wi lepp limu tektale bok nañ ko xam muy bisub serigne touba bu reey bobé nga xamni ci la am liggéeyam maté lim doon lepp mu sakku lim doon sakku lepp yalla may ko ko mu ñubbi touba dekkale ak boromam baye won digel lu reey lol nak cheikh mohammedou mustapha koka sos magal gi kon lolou mo lu fi dajale lolou nak dañuy wax rek ni am nañ ci ndigal lo xamni bayiko na fam lu wara joge bayiko na cheikh mohammedou mustapha mu joge mu jele ko ci ay kilifaam seigne mohammedou mustapha digal jeuriñam di seigne mohammedou lamine mi nga xamni mo jité mbolem regroupement yi waye mo jité tam section yi nu bok mu wax ni jot na digalam ci kilifaam ndax kilifaam dafa yonne ci mom délégation mak sakku ci mom taxaway bi nga xamni moy bimu ci wara taxaw ci bir magal gi señ bi wax ko niko mbacke lol insha allah fas na yene ginaaw buñu jappé ni luñ def ci magal gi nun lañ ko defal kon am nañ yene liñ man lepp danañ ko def wala luy sum katan dañ ko ci def kon nak boba la wosni mohammed lamine niko nak kon jumtu way moy ay bayel khadim kon wo len nga jotal len digal bi ci nonu nak lañu señ mohammed lamine dajaleen ñep waxnu ni serigne bi neena magal gi amna ñent yum ci sakku ci ñun ñent baat lool nañ ko tewlu baax ci serigne bi la joge serigne bi neena magal gi mi ngi nukoy fatali lo xamne alquran indi nako ndax bu fekke day jariñ alquran da ko diglé kon mi ngi nukoy fatali kenn ku ne
lool nak ak njabotama ko mom waye yoonu mouride yep ko mom waye nak ñi bokkal l'islam bép ñoko mom ñoko bok kon señ bi neena lim ci jëk def moy fataliko la ci dess neena mi ngi koy woté kon képp ku aji ci mom wala képp ko xamni wala reëm gën xamal ni cheikh mohammedou mustapha mohammed mi ngi lay wo ci bisub mamam bi di cheikh khadim té mamam woté ko di cheikh mohammedou mustapha néna ginnaw fatalik a woté seigne mustapha néna mi ngi koy soñné nañ téwlu ci bari néna mi ngi soñné ci magal gi soñné nak ku daan def di liggéey koku lañuy soñ bon loolu tam nañ ko téwlu té xamni loolu la wax mi ngi ci soñné ci bis bi waye ba mujjé nak té mu ëpp doolé moy néna mi ngi koy diglé kon yaakar na ni ku dégg wax xam ñenti baat yi limuy firi xam nga li seen bi soxla ci yow fatali na la woor na la soñ na la waye diglé la kon bis bi nak di bis bo xamni ni ñu ko xamé ñun ñep maglu daru xulos la dëgg la luñ yag def la luñ min la dëgg la waye nak ren ji mom dafa bokul ak genn magal gu fi mësa jaar ndax ni ngeen ko bok xamé ñu xam ko ñun tam moy dafa dajé centenaire centenaire moy bi fi señ bi joggé ak légui ren ji la téméréel ak lolu wa diiné wutal nañ ko tour tuddé ko xarnu wa xarnu moy ab génération moy ab ouru doom adama lolu nak yalla wërsegal ñu ñun ñi ah baxélu ba ñu féké ko té muy lo xamni tam bu la ko yalla mayé nga féké ko ben yoon ben mënta doon ñaar yoon témi daat mom féké wat ko ah wala lu jëfélé doon kon nak kuko féké nga xamni moy magal go xamni bu sa taxaway maté da nga matal té dootul manketi mukk waye nak bu ci dara sojé doto amati fokoy ndabatalé sangu sa néna kon lolu moy magal gi bu ko défé señ bi néna kon dafa bëgg ginaaw bu mu joté ndigal ci señ ahmadou mokhtar mu joté ndigal ci señ muntaha señ muntaha niko magal gi kon dañu bëgg na genn daru khodos nak nan ko yeugal nan jot nañu xamni mourid yep xamni magal gi magalu serigne touba la du magalu daru khodos liko ci indi daru khodos moy kiko wot di cheikh mustapha bim koy wote moy khalifa serigne touba te daru khodos la dekk te boba touba danaka wessul daru khodos kon lolu mo ci indi daru khodos waye nak serigne muntaha neena ni mourid yep na jot nak ñep xamni magal gi magalu daru khodos la waye ñep tam xamni magalu serigne touba la waye ñep xamni nak daru wa daru khulos momu ndiko mourid yep ko mom sant ko ñi nga xamne ño jité liggéey bi di comité national bi ñoo itam wax deugal def liñ leen digal dem ci buntu kër seigne touba yep waxe ko non ko seigne touba waxe waye nak ku seigne touba ku am cër ci seigne touba dem nañ ci yow yamu ñu ci dañuy yaatal wote bi gis ngeen niñ ko ni magal gi desul nekkatul lo xamne dañ koy wote ci ay radio ak télévision rek dañuy sak ay dekk ay créer fa ay jotaay yo xamni dañ ko fay yendo manam waxtane magal gi ak soñe ci gis ni tam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk julit yi mbokk talibe yi wa keur cheikh ahmadou bamba qadim rasoul nogi len di nuyu ci pak bu tedd bu barkel bi di buqaatu mubarak gital ci nuyo bobu ak ziar yi a cheikh muntaha mbake khali general kul murid yalla fi yagul lol te and ak wer ak lay nalam ak mebetam yene yi nga xamni amna ko ci liggeyal mom khadim rasoul ci yone murid yalla ko ci mbirum deub katan wuto ko ci bolem lo xamni ak beuguma ba yene yi nga xamni mak ñu bax ñamu wuto amawon nañ ko yalla ko suñu borom sotal ci kanamam lolé nak nako and ak mbolem jabatu serigne touba gep mu fi tuddé rek serigne ahmadou mokhtar mbake mi nga xamni tam mo tok togaay cheikh mamadou mustapha al karim dana yobale mbolem jabatu serigne touba gi bu gene gisee nak jotaay bu yañ ni bu am solo bi ta taru fi ci keur serigne mustapha mbake mohammed di daru bayda di jotaay bo xamni tam bu ko mbokk yi xolé rek seen xel dana dem ci ni kat ni ngi deukmal bes ba ngi da deukmal ni ngi deukmal bes bu reuy bu mag bo xamni reuy na ay ngeenel lol bolé na ay mayu yaatu itam muy bes bo xamni ci la cheikh ahmadou bamba qadim rasoul yakari jam ñi tay ak ëlëk fat do won suñuy bëtt dem dakala ji ak boromam fa la ci touba al mahrous muy bes bo xamni lam ci bëggoon yene won ko ci lepp itam waxon nako tawam ba cheikh mustapha al karim kéro bi mu bayiko ci kër gi le mom cheikh mustapha al karim ci kër gi la bayiko fekk ko ci kër ge yobbu ko ci dekkam ba nga xamni mo nekkon ak bëggam nekkon yeneem muy touba nga xamni yene mo nekkon sax fa di jamu yalla dekkale fa ak boromam ci njambaruk cheikh mustapha al karim ci la serigne touba demé fele nga xamni moy touba waye waxon nako nak niko mohammedou mustapha waxtu wu jëm ji taggo ak rooji rek sama dekk way touba la bu ngeen ko defé
déceleutu leen ma dara waaye bu ngeen sàggane itam ba dem Touba dana mel ni demalewoon leen ci géej gi. Waaye bis boobu bii du boo daa ci ak sama borom képp koo xam ne rek teew nga fa ba bis ba jeex tàkk ca bëset ba da nga mel ni rek kuy set cet ci Bakar ba mel ni kuy door a judd. Waaye juboo naa ci ak sama borom itam képp koo xam ni teew nga fa nga neelu bis ba itam ak maya ak maqama ya sunu borom dana la ci jox. Malaayka yi nga xam ni àndoon nañoo man itam te yóbbu ga ca Touba ñooñee ñëpp daanu ñëw Touba. Bis boobu nag xam ngeen ni ak yokk am ci bu rëy koo xam ni kenn natablewu ko Cheikh Moussa Mbacke Mohamed président confédération Ahibaul Qadim di wutu wutaayu Serigne Mohamed Mbacke Soxnaloo yokk màggal gi yokk itam Darul Khoudous ci taar bu yàññ boo xam ni kenn natablitu ko fu waay xool gis ko fu waay làmb daj ko mu dambale mboolem réew mi ak bitim réew. Foo dem rek gis njabootu Cheikh Moussa Mbacke Mohamed di Ahibaul Qadim ci seen pas-pas bu rëy ci seen yéene ju rëy section Ahibaul Qadim nag di woote bis bi niñ ko baaxoo woote daje fii nag ngir woo mboolem soppe yi ak wëlëre yi taalibe yi Serigne Daara yi autorité yi mboolem koo xam ne yaa ngi Bokhaatu Moubarak jataay bii mooy doon sa jataay woote ci bés bi nga xam ni dëkk mën lañ ko li ci yees itam bokk ñu daan si ñëw te mooy téméraat ginnaaw bi Serigne Touba dëddoo suñuy bët dëkkaale ji ak boroomam ca Touba yoon wi di dox di dund di gën a màgg téméraat yoo xam ne am na ko waaye nag dëng daayiwul bay laal suuf yoon wi jub xocc tàlli ñay itam mu doon yoon woo xam ne yoonu jubbantikaay la yoon woo xam ne yoonu texekaay la yoon woo xam itam yoon la woo xam ne képp ku ci nekk sa njort mën naa rafet. Loolee nag feeñaat ci biir màggal gi nga xam ni dina am ci màggal ren gii muy centenaire boo xam ni itam Cheikh Moustapha Mbacke jox na ci ndigal waaye itam jox ci ndigal mboolem njabootu Serigne Touba gi rawatina nag njabootu Daarou Khoudous Serigne Amadou Makhtar jiite ko. Kon nag section Ahibaul Qadim ñëwaat fii ci barab bii ni ñu ko baaxoo defee ngir woote bis boobu. Di jaajëfal seen Cheikh Mbacke Thiam ni nga ubbee jataay bi rek noonu la jataay bi ci melo wi ak ci barab biñ koy defee ak ci waxtu wi lépp li mu tegtale bokk nañ ko xam muy bisub Serigne Touba bu rëy boobee nga xam ni ci la ab liggéeyam mate li mu doon lépp mu sàkku li mu doon sàkku lépp yàlla may ko ko mu ñubbi Touba dëkkaale ak boromam. Bàyyi woon ndigal lu rëy loolu nag Cheikh Mohamadul Moustapha kooka sos màggal gi kon loolu moo nu fi dajale. Loolu nag dañuy wax rek ni am nañ ci ndigal loo xam ni bàyyi ko na fa mu war a jóge bàyyi ko na Cheikh Mohamadul Moustapha mu jóge mu jële ko ci ay kilifaam. Sëñ Modou Moustapha digal jëwriñam di sëñ Mohamadou Lamine mi nga xam ne moo jiite mboolem regroupement yi waaye moo jiite tam section yi nu bokk mu wax ni jot na ndigalam ci kilifaam ndax kilifaam dafa yónnee ci moom délégation mag sàkku ci moom taxawaay bi nga xam ne mooy bi mu ci war a taxaw ci biir màggal gi. Sëñ bi wax ko ni ko Mbacke loolu incha allah fas nañ yéene ginnaaw bu ñu jàppee ni luñ def ci màggal gi nun lañ ko defal kon am nañ yéene liñ man lépp danañ ko def wala luy suñ kattan dañ ko ci def. Kon nag booba la woo suñu Mohamed Lamine ni ko nag kon jumtuwaay mooy ay bayal xadim kon woo leen nga jotal leen ndigal bi ci noonu nag lanu sëñ Mohamed Lamine dajaleen ñëpp wax nu ni sëriñ bi nee na màggal gi am na ñeent yum ciy sàkku ci ñun ñeenti baat loolu nañ ko teewlu baax ci sëriñ bi la jóge. Sëriñ bi nee na màggal gi mi ngi nu koy fàttali fàttali loo xam ne alxuraan indi na ko ndax bu fekkee day jariñ alxuraan da koo digle kon mi ngi nu koy fàttali kenn ku ne loolu nag ak njabootam ko moom waaye yoonu murid yépp ko moom waaye nag ñi bokkal lislaam bépp ñoo ko moom ñoo ko bokk. Kon sëriñ bi nee na lim ci jëkk a def mooy fàttaliko la ca des nee na mi ngi koy woote kon képp ku aju ci moom wala képp ko xam ne wala nga xamal ni Cheikh Mohamadul Moustapha Mohamed mi ngi lay woo ci bisub maamam bii di Cheikh Khadim te maamam woote ko di Cheikh Mohamadul Moustapha nee na ginnaaw fàttali ak woote Sëñ Moustapha nee na mi ngi koy soññe nañ teewlu ci bari nee na mi ngi soññe ci màggal gi soññe nag ku daan def di liggéey kooka la ñuy soññ bon loolu itam nañ ko teewlu te xam ne loolu la wax mi ngi ciy soññe ci bis bi waaye ba mu mujjee nag te mu ëpp doole mooy nee na mi ngi koy digle kon yaakaar naa ni ku dégg wax xam ba ñeenti baat yi li muy firi xam nga li sëñ bi soxla ci yow fàttali na la woo na la soññ na la waaye digle la kon bis bi nag di bis boo xam ni niñ ko xamee nun ñëpp màggalu Daarou Khoudous la dëgg la luñ yàgg def la luñ miin la dëgg la waaye nag ren jii moom dafa bokkul ak genn màggal gu fi mas a jaar ndax ni ngeen ko bokk xamee nu xam ko nun tam mooy dafa dajeeg centenaire mooy bi fi sëñ bi jógee ak léegi ren jii la téeméereeli at loolu waa diine wutal nañ ko tur tuddee ko xarnu waaw xarnu mooy ab génération mooy ab uuru doomu aadama
lool nak yalla wërsegal nu ñun ñi ah baaxelu ba nu fekke ko té muy lo xamni tam bu la ko yalla maye nga fekke ko ben yoon ben mënta doon ñaar yoon témi daat mom fekk fekke wat ko ah wala lu jëfélé doon kon nak kuko fekke nga xamni moy magal go xamni bu sa taxaway maté da nga matal té dootul manketi mukk waye nak bu ci dara sojé dooto amati fokoy ndabatalé sangu sa néna kon lool moy magal gi bu ko défé señ bi néna kon dafa bëgg ginaaw bu mu joté ndigal ci señ ahmadou mohtar mu jot ci señ mu joté ndigal ci señ muntaha señ muntaha niko magal gi bon dañu bëgg na génn daru khodos nak nan ko yëgal nañ jot nañu xamni mourid yépp xamni magal gi magalu señ touba la du magalu daru khodos liko ci indi daru khodos moy kiko wot di cheikh mustapha bim koy woté moy khalifa señ touba té daru khodos la dëkk té boba touba danaka wessul daru khodos kon lolu mo ci indi daru khodos waye nak señ muntaha néna na mourid yépp na jot nak ñepp xamni magal gi magal daru khodos la waye ñepp tam xamni magal señ touba la waye ñepp xamni nak daru wa daru khodos momuñu ko mourid yépp ko mom sant ko ñi nga xamni ñoo jité liggéey bi di comité national bi ñoo ñu tam wax deugal def liñ leen diggal dem ci buntu keur señ touba yépp waxé ko non ko señ touba waxé waye nak ku señ touba ku am cër ci señ touba dem nañ ci yow yamuñu ci dañuy yaatal wote bi gis ngeen niñ ko ni magal gi dessul nekatul lo xamne dañ koy wote ci ay radio ak télévision rek dañuy sak ay dëkk ay bat mu créé fa ay jota yo xamni dañ ko fay yendo manam waxtane magal gi ak soñe ci gis ngeen nim tambalé ñu tambalé ko Touba le 13 bi passé waye barki dem ñu défé ko Louga lolou tam ñaar yam amna ci walu waye ñaar inshallah Ibrahima ñi ci top dañ ko ni waye tam buñ fi joggé dem Dakar lolou moy ñentel bi jotaay bi waye amna juroomelu jotaay bo xam tam buñu magalé ba ci suba sa ci liñu teunké nak lepp luñu jangaté ci magal ga té jangal ga wurtu wésu rek magal gi magal Serigne Touba la Cheikh Moussa Serigne Touba la ko wotel té magal gi moy bis bi gën ci bi gënal Serigne Touba moy magal go xamni ku yalla tawfiixal nga dem fa li ñepp di bëgg diko sakku moy li gën ci doom adama nga xamni julli moy jaamu yalla gëna mag waye waxtu yu nga tégué sa jër ci suuf ci nga gëna jigé sa borom fofu liñ la wax nga ñaat moy jëgël rek jëgël lool nak Cheikh Moussa wax ni jubo nak boromam ci képp ko xamni fanan nga ci dëkk ba da nga melni kuy soga judd ci Bakar bon loolu moy liggéey bi Seigne Momadou Ndoye néna yeen wa ñaarëm magalu Serigne Touba la daru khudus nak lañ koy askanale ndax jëwri na daru khudus moko tambali moy Seigne Momadou Moussa dañ ko wax magalu Serigne Cheikh it ndax Serigne Cheikh Amadou Mbacke ci ay jamonoom taxaway bu mu ci taxaw ak pass pass ba ak yitté ji tax ñu askanale ko waye ñun ñëpp nañ xam ni magalu Serigne Touba la motax ahibal khadim ñi ngi leen do wo yeen wa ñaarëm gep ñi ne ci biir dëkk bi ak ñi ne ci biti dëkk bi di len xamalé kat yag na no magali lool waye magalu len gi nak magal la ci biir magali ndax Seigne Mourou Moussa jëf juré joji bam ko défé ci atom jooni ak ñent témèr jooni ak ñett témèr ak ñen fuk ak juroom bel ren gi ñi ngi ci atom jooni ak ñent témèr ak ñen fuk ak juroom bel kon témèri at ba Seigne Touba teddé ci taray ngu tedd bé ak légui ta Seigne Mourou Moussa défal ko témèri at yoyu nak motax magal gi yëkëti ko yok yok way bo xamni Seigne Mamadou Ndoye neena da bëgg ndiaré bu aggé ci Touba ak ci kanam Seigne Mamadou Moussa mu xamni magal gi yokuna to wa ndiaré mu won nañ ko sa bu ma saan tewti kanam nak dana sant dana gëreum ndax teway bi waye ren ji nak Seigne Mamadou Ndoye neena kër yi buñ ko mané tej nañ tej kër yi amul mak amul ndaw amul goné ñepp nañ leen buup yobul borom njabor gi tamoy Seigne Mamadou Moussa moono wo tamono mom ñoko jëbël sun bop aduna ak al-akhirah néna amul bis bu ko gënal bis bi kon nak Seigne Mamadou Ndoye néna ñun wa ndiarém ñun dayré goor jigen mag ak ndaw né ñepp soñu né ñepp soñu njabot gi ñu andando wuy ju Seigne Baara mi nga xamne moy suñu jëwrin ñu tew ci kanam Seigne Mamadou Mustapha Mbacké mi nga xamne moy suñu yaakaaré tay ak ëlëk bu génné jënom ñun xamni téméré at yi dé ndiarém fëñal nañ ko bu wër wër ndax fa la Seigne Touba joggé won motax yeen wa ndiarém it yeen mourid Seigne Touba yi ko yaakaar ñi ngi leen di wo yeen ñep ndax ño ci bokk yam kep sa Mohamed Muntaha wax nako jëf nako fassal nako bu baaxa baax naka jek da nako def diko fassal nak ndax jotaay yi mu def ci dekk bi loolo ko waral bis bi jall ngeen gis ko ci ndiaré muy bis bi ñep ñi ngi koy ciow waccay dong la ci bis bi ñu deugmal dañu bëgg nak yeen wa ndiaré ngeen ñew ñu and dem Touba wuy gi Seigne Touba ndax moonu bokk wo nañ ko daan defé kep ko xamni ak sa nga yit nañ ko daan defé rek ñu and ci ak dal ci ab yar
sax ci jang alcorane khassida ak durus ak tuddu yalla yeur berne di ñu bernel ba asaman di set lolu moy wote bi ñi ngi koy yaatal ci mbollem ndiarem ak liko wër ci mbollem kilifa yi diine yi di ñaan suñu borom yebunu ci ta buñ ci aggé ñu ag ci ñu am te gëremal Seigne Touba ñu xamne kat magal gi tay ren ji aljuma la ñaar fukki fan ak juroom ben ci wéru juillet aljuma 26 juillet moy magal gi ñu fas yene joggé fi am jant lool nak Seigne Mourou Ndoye néna da bëgg ren ji nañ daan def ci jamono Seigne Cheikh téla joggé ndiarem lool ag Touba soxna Fatma mu teddama genn ci buntu kërëm ga ak njabootam ga diñu téro ñu massé and gu rafet dugg Touba ci ab jant loolu Seigne Mourou Ndoye néna da bëgg ci at mi di téméerul at ci maglu Seigne Touba gi ñun wa ndiarem ñu tél fay duggé kon nak képp ko xamné yaangi ci dëkk bi ñi ngi lay ñaan rek lillahi wa rasuli bo selmalé tousbar lu ko top rek 3h ñepp nañu fekk ci kër Seigne bi ñu mëna téla dem ndax wa all bi kan ñom fé lañu yendu ñom duñ ñu yéxal kon ñi ci dëkk bi nak Seigne Mourou Ndoye néna képp ko xamné bëgg nga and ak mbolom na la ñetti waxtu fekk fi ñuy départé ndax bëgg nañu dem ci jant ren won Seigne bi kat wo nañu wuyisu nañu waye su wuyisu nañu ko ci ñu woyé yalla nañ ci dajé tawfiq Seigne bi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh la ko ci mo do ko ba ko ci ali bi de ko ko tayé wax sa xam nga ñam nek secrétaire général du association FAP mo le di ñu te di len ci ali di lo bar ak ko di tal ak di di ak ñu ñu ci ñu fay té di nga xam di te day dem mo tudé Serigne Ibrahima Diaw di Serigne Mamadou Ndoye ko Serigne Ibrahima ci am na ci la ñep jël sama carte nak ditu soxna mam so papa nga xam mo la coordination des femmes ci Sénégal yépp waye nak wax ci soxna mare ma jël nga xamné mo jutté ci section femmes du Gal di ziar ñepp di soñ ñu ñepp nak ma ngi soñ ñu daayira yi nga xamné ño nekk du Gal rawati nak soxna ya mare ma jël nga xamné mo jité wa du Gal soxna Ndaye Ndiaye soxna Yama Sow soxna Mam Fatma Fall soxna Sodé Thiam soxna Lama Diouf soxna Amy Rom ak soxna Njoba Diéng ak daayira yi nga xamne ñoo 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 ëpp ndiar yeen te nekk ci sunu ginaaw di woy tam daayira maam ndiar yépp nak di ko soppé soxna maam Fati Mbacké nga xamne ñoom ay daayira yi te nekk ci dëkk bi bo leen ku jigé rek nekk ci dëkk bi ñu lay soñu ci magal gi nga xamne moom magal bu ñu wessu rek daccel na galo passé ñu bëgg magal rek nak machallah mu raw bu ñu ko la magalé rek da sañ say rafet yeen ci yéla gën tam téx président néna la bëgg rek midi na fekk ñepp ay 2h ñu ci otay ci yeen jigen ñi daana ko muy tabé yeen ñu xawa tabé ndax walé ni waaj mais walé ni ko téra def ñu téra yegg Touba ci dem ci jakkaw sama Moustapha di leen jotuli ay cadeau waye na ci nuyo bi ñi ngi ci jital nuyo Cheikh Mohamedou Murtala Muntaka xam nga ne Seigne Muntaka Mbacké mu tedd mi di Serigne Touba mi ngi fi tay ci ndiarém nek ak ñun yalla dogal na yi demonol na leen fa ngir siaré ko siaré leen momit mi ngi leen di nuyu yeen mbolom yi ñepp Seigne ba ngi leen di nuyu te di leen sante tay rafet lu seenu doxine te di leen gëna soñni bu baaxa baax ci li ngeen nek muy liggéeyal Serigne Touba rek Serigne bi neena magalu guren gi kep ku di julit am nga ci walu waye kep ku di mourid am nga ci walu wuree waye nak kep ku bok dara khudos ya ci raw ndax Cheikh Moustapha Karim kat ñi jitu wax ko nek tuduna ko ndax liko waral moy ken meunta wax ben wax bu ag te tuddo ko ndax moy Serigne Touba ñaanalat Cheikh Moustapha mi nga xamne mo taxawalon magal gi sunu borom baxé nu tay ji nu dajé ko fi ci kër Cheikh Moustapha mu fekk fi Seigne Muntaka kon mbolam ñi fi nek ñepp ci ndiarém di ay talibé Serigne Touba di ay julit yo xamné ñun ñepp ñoo bokk l'islam bi ñi ngi leen di wo ci bis bu tedd bobu ndax bis bi kër Serigne Touba moko battalé won Cheikh Mamadou Moustapha
cher Seyid. Cher Seyid, Seyid Massamba Mbake, mu tedduma di rek Serigne Touba di wajuru Seyid Modou Moustapha mom mo téwé won ba Serigne bi di jox Seyid Modou Moustapha ndigal loli bind aw kay jox ko ko mu jang ko jox ko Seyid Massamba mu xol ko jang ko dello wat ko ko mu denc ko lola nak ba bis bi delusé biñ aggé ci bis bi Seyid Modou Moustapha war ko tambali ci la wo Seyid Massamba mu ñew fi ci juma ji fekk Serigne bi fatu mu né ah mom de gënaaw Seyid bi da ko woté soxla ko du delu wat du dem ci genn kër fi ci juma ji la fana bi bëtt sété ci juma ji Toubas bi bëtt Seyid Modou Moustapha xol seen leen ne leen waaw ñe fa tok ñu ne ko ah Seyid Massamba mi nga wol won day mo ñew doon lu muy ci fekk nga nek ci biir mu ne mom day tok di la nek lool nak moy ci le Seyid Modou Moustapha da di jaajo nak fa ci yene yi mbolem yi nga xamne Seyid Touba batale won nak ko yep mu matal ko ba aksi ci ponk bobu muy ponk magal gi nak mu tambali ko fa ci yene ko nak wote ko nak ngir def ko nam ko nako ko borom waxe won lol nak kon julit yi yep ño ci am wal talibe yep ño ci am wal waye wa ndiarem nak ño ci raw ndax fi le seigne bi nekkon fi la joge itam dem Touba kon kep ku di talibe te bok ndiarem rek te di julit wala sax ngay soppe Serigne Touba rek ndax amna ño xamne duñu julit te sopp Serigne Touba kon ñom ñepp ñi ngi leen di wo ci bis bobu ndax bis la bo xamne kat Seigne Modou Moustapha wax na ne kep ko xamne faran nga ko Touba ba beut set sunu borom do na la foot ci Bakar ba nga melni lire buy doora juddi kon lolu rek jar na ko ci nun kon nak waxtaan wi mom ñi wax ñepp